coucou mes amours de cœur ci lu ngeen nekk j'espère que ni yéen ñëpp ci jàmm maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm di wax Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar tubaarikàlla macha allah dama kontaan tellement que man ku ma defal lu baax dama koy wax man ragaluma kenn ginaaru kenn nenu ma yu baax yi nañ koy wane te bàyyi yu ñaaw yi ñuy jël di ko partagé Jojo Golostine li mu def dafa rafet parce que tey Zale Mbaye ak Nogaye Kara ku leen teral teraloo leen man mii nga teral parce que sama njaboot lañ bokk te tey dafa def geste bu rafet te mënoon na ni dama wax ak Mame Ndiaye waaye xam na ni jotewuñu dara moo tax tey mu def geste bii li nga def geste noble nga def tey li nga def bu doon ku rëy du ko def bu doon ku bon du ko def bu doon kuy jàpp du ko def ndax tubaarkàlla nag maa leen ko wax man guy gu dar gi laa jote naa ku ne ci àddina tubaarkàlla bu ñu nee Sénégal ki daa ko tooñ dama yëkkati sama loxo xam ne man maa ne ci kaw seede yàlla doomu yoon nga te jote naa ku ne ci réew mi waaye geste bi nga def Jojo Golostine moo normal geste bi nga def moo réglé geste bi nga def moo tubaabe geste noobu rek nga fi def nag tubaarkàlla macha allah ku ko waxul doo gor nañuy génne yu baax yi tey bàyyi yu bon yi nañuy génne yu baax yi suñu nawle yi di defante ñu bàyyi ñu nëpp yu ñaaw yi parce que tey lii nga def bu doon keneen doo ko def ku ne xam na ni Zale Mbaye ak Nogaye Kara seen numéro yaa ngi ne gas sax ci TikTok bi munoon ngaa bàyyi ba ñu génn ba kat ba pare ba séddale leen nga ne leen kaay ba ñu ñëw nga teg leen seen bureau riij leen li leen jox te bu boobaa wax du am bal du tàkk fetal du jóg ndax jamono ju ñu toll xaalis ku ko jox nit da koy jël waaye nga ne comme Mame Ndiaye Savon sama nawle la te moom moo yor ket gi nga yónnee ma 500000 waaye sa jëkkër yàqu ci dara ndax tey ci suba ba tey moo topp guy gi di ko woo moo tax jëkkër ju baax dafa am solo ci àddina ak ku lay conseil ñun mattuñu ñun jigéen mattuñu bu doon ñun ak ñun dong réew mi day daanu ah waaye dañuy soxla góor ñoo xam ne dañoo mature dañuy soxla góor ñoo xam ne dañoo am personnalité dañuy soxla góor ñu baax ñoo xam ne tey dañuy jege di ñu xelal te yow loolu dalu la tey kon maa ngi lay ñaanal li nga joxe ci bis ñoom Nogaye Kara bii ma yaay Serigne Fallou di addi yaa ngoyaan bu ma ci lekk dagan na yàlla na ko Alaaji Fallou Mbàkke ful ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam guy gi dugal na ko waaye nag tubaarkàlla bu ma ko dugalul ma xam ne naa féq laa ndax ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk nday ñoo bokk baay man nee naa leen jomm maa dem fenn aw ma fenn sens inter ni ma mënee tooñ noonu laa mën a wàccee sama bopp ànd ak ki ma doon tooñ man tëral dérangé wu ma man nit ñi may xool man di am ci man xel ñaar mais xooluma kenn di am ci yow xel ñaar ndax xol bi dafa set wecc li sama maam naan boo ko waxee ne ko Mame Ndiaye mu ne la taat buy tàq la waaye xol buñ ko génne woon di ko jaay bosam mooy njëkk a jar ndax xol ba daa weex tàll barki Seydina Mohamed ki yaa Mbuur la même chose génn xaalis bu bari def ko ci enveloppe dañuy wanante yu baax yi di defante yu baax yi réew mi kenn amul jot kenn du àdduna du yàgg ba kenn dem ci sonnerie kenn bës ko pour toog këram mais geste bu rafet dafa nekk geste noble li nga def geste noble la barki Seydina Mohamed maa ngi lay sant ci la gërëm ku ma ko waxul duma gor man noonu laa mel su ma gisee lu baax dama koy wax su ma waree wax leneen muy safaan su ma ko bëggee wax santil ko dama koy wax billaahi wallaahi wal kitaab Nogaye Kara ngi nii toog fa la ko fekk dafa kontaan dégg sérieux